mbokk yi borom naaru góor yegsi na kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt kooku mooy kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor grand marabout di borom baatin borom xam-xam ak borom xalwa Seydina Ousmane Ndiaye yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya di ay jàngoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor Seydina Ousmane Ndiaye yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy looloo waral turi naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance maanaam kàttan moo xam fu seeni at mën di tollu nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor boroom xalwa boroom kurus mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar arrêt 34 jàkkaarloog terrain de basket bi bu dee Kaolack nag mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi Mérina ci wetu daral bi mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii 78 582 64 54 wala 76 019 19 19. Loolu mooy lu xamul la bàyyi na loxo gi taxaw
sama waa ji dafa baax de moo ma tax a déplacé wu Dakar ba Thiès. nit ku am personnalité la nit ku baax nit ku mën a wax lu rafet nit ku mën a ñaw boo koy seet rek ci day jaay mii. barki Seydina Mouhamed jàpp ko. kii dama koo naw ci benn côté. ba pare du yàq naw leen. gis nga ku muy àndal da lay def ni boppam. dafa am fu ñu jaar man ak moom fu garaaw. mu wax ma wax yu rafet yoo xam ne si laa ko jàppee xam ne kii du yàq naw leen barki Seydina Mouhamed. buy ànd ak yow day jël sa xol ak sa xëtër ak lépp jox ko man du sama xarit ànd nañu. mais nit ku baax la ma xam ko ci internet bi ñu séq liggéey man ak moom moo woo ko di ko expliqué mu ne ma non dugg na fii di defar ba man mujj gi du ma jàpp dama koo baax yaa baax yaa am personnalité yoo xam nga ni boo xewlee ma jël sama oto saati ko essence jógee Dakar ba Thiès ñëw man du ñëpp a ma yëkkati ma dem ci kenn te jëntuwuma kenn mais yow nit ku baax la nit ku bari valeur la nit ku bari personnalité la bëgg jëkkëram yem ci jëkkëram rek ko na alsa kon Ndeye Ndiaye bi ñuy gis ci télé bi yow xam nga beneen Ndeye Ndiaye bu dul boobu. kii dafa baax. yow man ku ma la ne baax na rek xamal ni baax na. li ma bëgg a wax mooy boo jaxasoo moom da nga gis yeneen jikko. barki Seydina Mouhamed. kii boo ko gisee ci internet muy wax. danga naan kii dafa pànk. waaye boo rofanteeg moom nekk ak moom dangay xam ni kii li Ndeye Ndiaye di suwe nekkul ci jikkoom. dafa ragal man maa la ko wax. man duma waxantu dafa ma fay ay millions ma liggéeyal ko ma gis lu ma naqari ma woo ko mais geste bi mu def ak defar gi muy defar naa ma non defal nii defal te tey bu doon sa xale yi léegi si dañ la naan waaw diw lii mais dafa defar ma xam ni kii nit ku baax la barki Serigne Touba Mbacke jaan ci pax mën na nekk ak moom parce que tegle naa semaine di ko yendu ak moom di liggéey ak moom mu nekk nit ku am personnalité nit ku baax nit ku bari valeur man du ma ne kenn yàllaa ngi nii te gisuma ko man lu ma yëkkati yombul démb dama demoon Viviane ba dama sonn tey moom moo ma tey dem Viviane ba pare tey am naa yeneen programme moom moo tax ma wàcc ko ñëw même bu ma fiy def place damay ñëw mu gis ma parce que nit ku baax la nit ku mën a ñaw la nit ku am personnalité la nit ku bari dignité la moo ngi nii toog xam nga nit dinañ la jox róor nit ñi foog ni róor boobu yow noonu nga mel melul yorul sax jikko jooju man lu ma la wax si Ndeye Ndiaye mi takk ko téere barki Seydina fa ma toog ak moom joué ak moom yenn ak moom fuu mi du ma bàyyi ma fen xam na li may wax ndax bu ma woowee jotuma fuu lay woo fuu ne ma Ndeye Ndiaye mii nit la kii ku baax la moo tax nit kenn du ko jugé
nit kenn du ko jugé. mais maam yaa ngi wax ci Ndeye Ndiaye mel ni cofeel bi dafa bari sa diggante ak moom lan la defal loo xamante ni lu remarquable la ba tax na nga jàpp ko tee ko. xam nga kii lan la ma defal. xam nga jamono ji ñu nekk nit ñi dañuy jayaate. du ñu wax nit dëgg. te booy ànd ak nit ànd nu ñu koy waxee ànd jayante la tàqalikoo jëwante. duñu dund maa moom ci lu ma la wax nii ma woo ko mu rafetal. islam li ma la wax. mu rafetal te tey bu doon keneen day yàq. danaan diw noonu la mel kii ak a bon ak a def nii mais dafa defaral ba ma naw ko. ni moo tax ma xam ni kii kuy ànd ak moom boo teewee da ngay rafet boo wanee ginnaaw da ngay rafet. nit noonu lay mel. te damaa gis ci moom jukko yooyu. barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaab dama dundoo moom loolu. moom su ma la déggee dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Mame Ndiaye ndax succès bi mu am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Ndeye Ndiaye ndax xaal alal bi mu am kii maam am na ñoo xamante ni ku nekk am na lu muy wut ci ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon waaye Ndeye Ndiaye dafa ñëw wane fulla ak fayda ak kóllëre tax na nga jàpp. Ndeye Ndiaye li ma la wax déggoo ma du sama xarit. dañoo séq liggéey mu génne xaalisam dugg sama oto génne maletu xaalis fay ma man. liggéey laa séq ak moom ñu signé man ak moom contrat mais dama ko naw ci liggéey boobu parce que boo ko séenee ci internet bi wala théâtre muy wax danga naan kii dafa bangam mais boo jëflantewul ak moom doo ko xam. ma jëflanteeg moom mu nekk nit ku baax nit ku bari valeur nit ku bari personnalité. man duma waxal kenn ni yàllaa ngi nii te gisuma ko man benn xale lijjantiwu ma benn xale faalewu ma xale. man xale duma may lu ma amut. ndax bu xale yi xëyee damay xëy bu ñu wàccee day may liggéey. ñoom bu ñu wàccee man damay liggéey continuer kon boobu kooku faalewul kenn mais kii kenn la ci àdduna man maa ko wax. bu ma seedeel kenn loo xam ne nekkul ci man. barke Serigne Fallou Mbacke. Ndeye nga dégg kàddu yi Mame Ndiaye wax mu jógee Dakar def déplacement ak dérangement ñëw ba Thiès ñëwal la ci sa xew yëkkati yi kàddu yi témoignage lan nga ciy teg. man damay wax ni dafa baax rek. comme li ma wax sànq dafa baax rek. ndax ku soxor du gërëm ku iñaan du gërëm. te lii nii mënoon naa koo sekk ak moom mu nëbb ko téye ko bañ koo wax te boobaa tamit dara ndax moom li ma sekk ak moom tamit man sekk naa ko moom gis naa ne moom it am na personnalité te respecté na kàddoom ndax liggéey lañu sekk may def kër Ndeye Ndiaye si ak Raf Prod Sénégal ku ne xam na ma ak Raf Prod Clara di PDG bi di sama nit ku ne xam na ma ak moom ma koy def mu jël lépp teg ko sama loxo ne man Ndeye kër Ndeye Ndiaye bi géré ko ma gis ko ci sentir ko ci ma woo ko ba ma ko woowee mënoon naa rejeté wala mu wax ma benn wax boo xam ne ndax fii bari na fi ndax nit mën nga génn rek yéeg succès mu yéeg sa dënn poñe say ween succès tax succès dafa garaaw te macha allah dalu ko dani ma carrément Ndeye damay ñëw mu nelaw ba guddee tëdd ma yee ko fajar laaj ko fu wa ngi ni duma bàyyi ma fen mu taal otoom ñëw tourneel ma ba ma pare ci moom mu dem ñibbi te loolu ku am personnalité am classe mënu ko ku ko amul mënu ko franchement ndax loolu dama ko cee téye billaay wallaay taalaaxe mu ñëw liggéeyal ma normalement alsaan sama jëkkër sax da koy wax ndax mënoon naa di tardé tournage bi wala mu toog ba heure bu ko neexee du ñëw ndax loolu bari na fi mais def ko li fi professionnel la def te macha allah loolu tamit dama la cee naaw nga nekk nit ku baax tamit may gis say baax te àddina moom mën nañoo xaw ma nuñ koy waxee tëj lépp ba mu des gémmiñ man sama gémmiñ duma ko bu ma nit defalee lu baax dama koy wax lu mu ma defal moo tax ma wax waaw soxla naa ko ñëw na liggéeyal ma normal amuma ci problème dama la ci sant di la ci gërëm wax dëgg fa yaar yaa ngi ni jóge ba Dakar tamit ñëw si sama bis bu la nekkoon bañ ko mu bañ laa dal du dëgg mais Ndeye dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di demalante Mame Ndiaye am na fi ay événement yow nga jógee Thiès dem fekk ci ko Dakar tey aussi tamit mu fay la li nga xam ne yow yaa ko lebaloon ndax dafa mel ni seen relation dem na ba daanaka liggéey ak liggéey ñaari nit yuy liggéey seqatoo leen ko famille da ngeen dem ba familiariser wu seen diggante. waaw mais dafa am xewle programme am woo ma booba feebar naa tamit moment yooyu mais dama ne mënu lu ma mën a bañ a dem ndax kii li ma ji la déggoo li ma la wax nit benn affaire la lay defal nga téye ko te man damay téye nit benn affaire nga may defal bu ndaw ma jàpp la ci mënoon naa koo woo 22 appel du ma jël du dëgg ma woo ko mu jël ma ne man Ndeye maa ngi ñëw des fois ma ko jotul fuu mi laay woo wax na dëgg te bu ma jotee fuu mel na ni moom laa jot ci saa si mu ni man Ndeye maa ngi nii di ñëw liggéey demaat
waaw damay lay sant di la gërëm ba nga xewlee sa Kazu Rajab ba nga ma woowee lépp laa bàyyi ma ne damay ñëw force ndax li nga ma ji la mi ngi noonu dëgg la merci. kontaan nañu. sañse bi ki mais sañse nga nag kii soxna si kenn- jama moo jaay ci waaw. waaw waaye jamo waay laxaat waaye jamo waay ASG lay laxaat mais nday mu ko jugal mais boo jug day ànd ak maam tamit dafa sañse. maam sañ na de yow mi defar bopp bi kaay ñëwal. non non xaar wóor la bébé nday moo ngi nii taxaw ah moo la ñëwal lii. waaye yow dama ñëwal ci lii. ah bu ma ko defal vidéo dama ñëwal rek xel moom defal ko AMC bi mën na tax. kañ nga may dëkkal yow AMC. lii nga ñëw ëpp na de. yaa mën kay. ñëw fu jox ko sa numéro gaaw. yaa mën nag. bii rob musuma ko gis fii nga dëkk Thiès di ñaw lii. Thiès di ñaw lii. dëgg yàlla mbaqul. silo bi mbaqul. ñaw bi mbaqul poignée bi mbaqul yaa mën. mën nga. maam nday xool ñu. macha allah. maam toog leen ngeen teg benn photo rek. bébé nday xam nga ni ñu koy defee rek Ndeye Ndiaye boo gisee Serigne Sall damaa bëgg rek mu toog ma. xàmme na ma de. sama ñëw bi lan la ci wax man ko dina koy Touba ak Serigne Touba. damaa gis rek soxla ma. ñii ñëw nañ sax mi ngi noonu di yegsi nday xoolee ñu ngeen defal la photo yéen ñaar rek ensemble. kontante leen. ah voilà merci beaucoup. oh lii rafet na. kenn mësul. oh c'est joli. ndeysaan ah man ay ndeysaan. tonga yàgg naa laa dégg bëgg dëgg la. dëgg naa laa lay déggee gaar fa tubaarkaala mu dina suivre fu mu toll sa benn compte bi sax sama ami. waaw ma jaas taay mooy ma jaas jëlee taay daal dëgg ma daal waaye mën nga nag dugal ko sama yaa mën nag. jama moom ay may képp daa ma rek la maquillage bi. tey foo nga rek ñoo ñëw ba Dakar daal la may dama summeeku woon sax day bëgg a sol yére day njaay mii dema déglu li may wax damaa summeeku woon sax bay bëgg a sol yére ndax suñu délégué marché dafa xewle tey biig laa demoon kër Ndeye Ndiaye kon may ñaan ci yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen ànd bii ñuy ànd yal na leen yàlla seexlu ci cat bu dee doomi tarixa Seex Ahmed Tidiane la sës nekk ci tarixa Seex Ahmed Tidiane bu bokk ak maam borom Touba yal na leen yàlla la fal cat kii nag sama doom la di jama mooy sama taaw mu ànd ak Ndeye Ndiaye ñu nekk ay xale di ànd di bëggante ba léegi si Ndeye Ndiaye nit ku baax ku mu am indil na ko jama lu mu xam ci lu baax ñëw na daw su boppam mettee sax lalu jama bee la koy tëddee si xoolul kenn gisul kenn ku dul jama bëgg jama def ko doomu ndey musuma dégg ñu werante fii de sanoom la doomu aadama bu nekk fii ñëw waaye moom mii ni ma ko def ci sama xol parce que Serigne Babacar Sy ma yaakaar def ma ko kenn ci benn xol ndax nag moo ma ko ji moo ma ko won bët ba muy xool yaay moom la may xool kon yal na ko yàlla la fal ca lu muy jeex ci sëyam moo ko xam yal na ko suñu borom won ndax bëgg na jama teg na ko place fonk na ko jamaa xutti moo ñaw lu mooy def lépp waaw lu mu bëgg a def sama yoon nekku ci dara ump ma ci jama lépp yow la xew li muy rëy lii lépp jamaa ko def yow nag Njaay Jaata waaw. ñëw yëpp sama loxo dañ lay ñaanal yàlla yàlla xëcc saw fan amiin. ndax nag booy ànd ak xale mu rafet ci yow la ndax seen ànd dara ñaawu ci man ba ma la dalee dégg xaw ma woon di nga ñëw sama kër gi am ngay def lu baax di wax lu baax di leen digal lu baax dugaloo leen ci lu bon digaloo leen lu bon ba ma xoolee leen ci kàmb toujours def leen ni def leen naa ngeen di wax te lépp lu baax lay doon kon yal na yàlla fay yàlla doon leen sutura làq leen fa yàq eegu kontaan naa kontaan naa jërëjëf kontaan naa. kontaan naa maa gën a kontaan naa waaw.
fu jox ko sama numéro xanaa nag di ngeen wàcc seen caméra yi pare nañ. leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send li mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex.